ndakaaru lañ koy doore ak jéye jafa am démb si ngoon erreur la te erreur bu amee rek daraam am kon jéye la musiba la tribune yéen a kaay nañu démb kay ñaari doomi aadama ñoo ñàkk seen bakkan la ilaha illallah déedéet kay dama ne benn dal moo daanu si daara joo xam ne juróom-ñeen fukk ak juróom-ñaari taalibe ñoo fay nekk de 97 taalibe allahu akbar bés bi la jour nañu encore Medina la xewe de waaw dama ne ñaari doomi aadama wàññi nañ leen si ñu faatu de yal na fa yem amiin yéen a kaay bi ne atum 2019 téeméer ak fukk ak ñaari bâtiment naroon nañoo daanu de dañ ne woon sax dañ koy màbbal lu tax daanu luñ ko moom a jaaxal l'observateur nañu ndaw soosee faatu démb maa leen di wax ana mooy kan de dikkal yéen a kaay bi ne Mami Rokhaya Ndiaye lay wuyoo am lu toll ak fukk ak juróom-ñaari at en tout cas mbir mi daw na yaram de lool sax le vrai journal nañu dernier virage ci campagne électorale bi sa lañ nekk de daj dëpp gi maa la ko wax 48 heures kese ngir dagan baatu askan wi benn fan kese rek dongu kott moom la ñuy gagné de waaw Walf Quotidien nañu élection législative yooyu njiit réew Macky Sall ak njiital Pastef Ousmane Sonko ku si nekk a ngi xel ñaar ba xam da nga gagné de waaw enquête yéen a kaay nañu campagne électorale boobee bi la yoon jigéen ñi gis nañ seen bopp de bu baax sax ku si mel ne Mimi Touré ren kay foo dem fekk koog reeju neex bi moog waa Benno waaw Maïmouna Bousso la belle attraction de yeeyu moom it kenn demul mu des de déedéet Victorine Ndeye moom dafa osé sax bay débat Guy Marius Sagna waaw direct news nañu gis nga janoo boobee kay débat démocratique la de très bien ça Victorine kay démb dafa suufeen Mimi Touré du samay kàddu yéen kaay bi la gannaaw moom Mimi Touré ba mu lànk ndaaree tëdd sa naaj ba ne du débat ak Ousmane Sonko en tout cas loolu ñaaw na de lool sax réew mi quotidien nañu élection législative yooyee changement yi nemmeeku si géewu politique bi lool jaaxal na gaay de lool sax Mary Teuw Niane gannaaw ba mu bàyyi wooy waa Benno Bokk Yaakaar fekk na yeewu askan wi de du sàkk sax ñu voté leen waaw nitu dëgg itam ñoo ngay sàkk vote sanction sa Benno Bokk Yaakaar de déedéet kay lii moom doy na waar di lool sax lii quotidien nañu des na de bés du ñàkk bu maasu si jamono itam ñoo ngay sàkk itam ñu voté Benno Bokk Yaakaar de gannaaw bañ jógewee sa yeewi waaw bu leen fàtte Aminata Lo Dieng moom it mere na waa yeewu askan wi waay lii moom lu mu xam le quotidien nañu campagne transhumant yooyee coalition buntu be coalition naataange askan wi ñoom ñoo siy ñàkk de les grandes perdantes maa la ko wax coalition Benno Bokk Yaakaar ak coalition yeewi askan wi ñoom ñoo siy gagné de les gros bénéficiaires déedéet kay sa jamono joojee parti socialiste gannaaw bañ leen xamalee ne dañuy suur si Benno Bokk Yaakaar yàbbi nañ pataas bu tàng ba de waaw dama ne parti socialiste seen pataaral googee génn nañ si de Aminata Mbengue Ndiaye si info yéen kaay ne le parti socialiste participe bel et bien à la campagne électorale partout au sein de Benno Bokk Yaakaar ñëw xanaa loolu mooy làmmiñ mënul lekk moroom wata ñorul mukk beneenub socialiste si beneenub journal mu di laas Aline Ndoye démb wax na de waaw moom Ndoyeen bi nee na lobby LGBT ñooy financé kujje politique bi de mar deytaane loolu ëpp na de njiital kujje politique boobee di wéy Ousmane Sonko si journal Vox Populi wax na démb de waaw Ousmane Sonko di sàkku si ndaw yépp ñu dem jëli seen carte d'identité yi loolu lu baax la Ousmane Sonko yemul foofu ndaxte nee na buñ bañee ne duñ leen jox seen carte d'identité yooyee ñu dajji préfecture ya déet waaye Ousmane Sonko ne kay buñ leen laajee lu waral loolee ngeen ne man maa leen ko digal laa ilaha illallah bu ñuy jiiñ dëmm doo soccoo yeelu liir mukk sa jamono joojee Mamadou Sy Mbengue si le mandat yéen kaay nee na waa coalition Benno Bokk Yaakaar ñoom ñooy gagné élection yi de foofee sa commune ak département bu Tivaouane waaw Bougane Gueye Dany si tribune yéen kaay moo ngay campagne contre troisième mandat bu Macky Sall bi de waaw démb kay sa ngaay moom Bougane Gueye Dany wax na fa incompétence Macky Sall yi de déedéet kay nee na Macky Sall dafa télé exclusif nañu Ndiagne Diop tête de liste départementale Benno Bokk Yaakaar foofee sa Rufisque démb dafa raté caravane am bi de waaw dama ne Ndiagne Diop démb kay otom ya ñoo ëppoon nit ñi sax mar deytaane plus de voiture que de personne waaw loolu de tiitalul kenn mukk moom Ndiagne Diop démb kay wotom yooye ñoo doon korne kese piip piip déggoo benn bruit sa jamono joojee coowal Idrissa Goudiaby mbir maa ngi bëgg a jeex da les éco nañu procureur bi kay sàkku na troisième contre expertise boobee ñu daal di koy annulé dama ne néewub Idrissa Goudiaby kay delloo nañ ko famille ba de waaw loolu lu baax la alerte quotidien nañu tax yàlla ñu mën ko denc suba si àjjuma gi yal na ko yàlla yërëm amiin sa jamono joojee beneenu problème di problème u Pape Mamadou Seck les éco yéen kaay nañu moom itam am mbiram démb togg nañ ko ay yoon de sécurité urbaine maa la ko wax Vox Populi nañu audition ba kay moom avocat bi nettali na yëpp lépp a ngi si page 2 bu Vox Populi tàggat yaram l'observateur nañu combat si diggante Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux seen état de forme lu yàlla xam doy na de kenn taxawu si de déedéet ñoom ñaar ñooñee ku si nekk mën ngaa daan de waaw réew mi quotidien nañu ñaari toxicomane di ñaari jëfandikatu Sénébar ñoo sàcc lu toll ak juróom-ñeenti millions 9 millions maa la ko wax daal di luye ab appartement bu luxe di def seenub ñaawteef ba jamono jii nii teg nañ leen loxo de très bien ça